Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Miss Saba. daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Miss Saba. Leçon bu am solo lañu am nag ba léegi di fàttali ci wàllu jaay ak jënd. Yan phrase lañu jëfandikoo ñun ñu bëgg jënd wala yu gën a bari ci ñuy jëfandikoo. am na loo xam ne nag dinaa ko leeral waaye ci fin vidéo bi laa koy leeral mu aju ci yenn vidéo yi nga xam ne boo leen cliquer doo leen mën a seetaan lan moo waral doo leen mën a seetaan ak nan ngay def ba man leen a seetaan. ok ñu dem ci leçon bi. Excuse me, can you help me? ñaari phrase yépp mën nga leen a boole bu nekk mën nga ko def waxu boppam maanaam excuse me sir, excuse me madam, can you help me wala excuse me can you help me nga baal ma dimbale ma fii waay maanaam excuse me wala can you help me nag si jaay ak jënd ci jënd kii jënd bu koy jëfandikoo bu boobaa mooy tekki daanaka lii laa bëggoon wala nga jàppale ma pour ma jënd. Where can I find fan laa mën a amee léegi fi giw mi nekk nag nga fay defee turu li nga bëgg a laajte maanaam foofu fan nga koy amee kon yow miy jënd nan ngay waxee ci anglais fan laa mën a amee nangam phrase bi ngay jëfandikoo doog a indi tur boobu ndax yaa xam li ngay jënd. Where can I find wala where can I get wala where can I see plus tur ba. Do you have this in a different bu fekkee yaa ngi taxaw ci kanam jaaykat bi nga téye yére wala lu mën a nekk nga bëgg ko wax ne ko ndax lii am nga ko ci beneen maanaam bii am nga ko ci beneen different size ci beneen taille different color ci beneen melo wala nga ne is this on sale lii day wanteer ndax lii njëkk li daa wàññeeku am na beneen phrase boo xam ne dina nidoog moom ci kanam mooy bi ci toppaat daanaka moom itam ci beneen anam nga koy jëfandikoo. Is this on sale mooy ndax lii dafa nekk ci wanteer wala wàññeeku na wala do you have any discounts today comme ni ngay gisee ni prix yi des fois dañ koy wàññi am lu ci dindi moo xam ci tolluwaayu produit bi lay nekk wala ci tolluwaayu client yi ci bopp ñuy jënd ba bëgg laa leen ndax tey moom am nga leneen loo xam ne wàññeeku na maanaam ndax tey moom am nga lu yomb njëkk do you have any discount today wala can I try this on ma natt bi wala mooy mën naa natt lii wala ma natt bi wala ndax bi mën naa ko natt bu dee jot na ma. phrase yu am solo la ñu war a am nag bu dee jotul la nan nga koy indee ak nan ngay waxee ñu delluwaat la sa xaalis loolu dinañ ko gis ci kanam. Where are the fitting rooms bu dee li ngay jënd lu ñuy sol la nga bëgg a laaj fan lañ koy nattee fi ñuy nattee mooy fitting room bu dee yu bari mooy fitting rooms. Where are the fitting rooms ana néegu nattukaay yi wala the fitting room ana néegu nattukaay bi bu amul es. Do you have this item in stock bul wax item item am ngeen lii ci stock bi stock mooy magasin fi ñuy def li ñuy war a jaay moo tax bu dee ci internet bi nga bëgg a jëndee loo bind rek bu fekkee gis nga ñu defal la prix def la stock mu am lu verte maanaam melo bi mooy tekkal loolu disponible na ci site boobu yii mooy yi ñu war a mën a jëfandikoo bu dee ñëw nañu pour bëgg a jënd léegi am na beneen partie bu desaat mooy bu dee li ñu soxla yépp maanaam wax nañu ne mu ngi nii ñun bu ñu fayee ba pare ci yan anam la ñuy fayee loolu moo ci des mooy beneen partie bi nga xam ne mooy ñëwaat balaa ñuy dem ci leeral bi comme ni ma leen ko jinjee woon ci commencement vidéo bi. ok can you check the price for me man lii laa soxla woon génne nga ma ko jox nga ma ko léegi dama bëgg nga seetal ma nga wax ma prix bi maanaam can you check the price for me seetal ma lii ñaata lay jar can you check the price for me wala seet nga prix bi ci boppam waxtaan nañu ci ñaata lay jar ma ne la I will take this please I will take this rek mën nga ci yem waaye continuer ko compléter ko please moo gën
I'll take this please mooy bii lay jël sax man de bii lay jël. No I don't take that I will take this du ma jël bële de bii laa di jël. wala can I pay by card can I pay by card mën nga koo laajee mën naa fayee carte wala can I pay by card wala by cash mooy xobbet xaalis liquide. Can I pay by card mën naa fayee carte wala ndax mën naa fayee carte wala ci beneen anam wala beneen phrase mën nga jëfandikoo do you accept credit cards comme can I pay by card do you accept credit cards mooy ndax nangu ngeen carte crédit maanaam ma fayee ci carte crédit am ngeen option boo xam ne mën nañ fa fayee ci carte crédit wala nangu ngeen carte crédit. Do you accept mooy nangu wala can I have a receipt please ñëw naa wax ak naa yow ci li mu bëgg jënd naa ba pare fay naa léegi nag li ma soxla mooy can I have a receipt please jox ma receipt bi wala nga ne man de receipt bi laa soxla woon sax receipt bi mooy li nga xam ne moom la ñuy bind li nga jënd bu fekkee am na warranty maanaam bu amee garantie. Would you like a bag bu fekkee ki lay jaay moo la ko laaj ñaari anam mën na la ko laajee benn mooy bu dee da nga ñëw pour bëgg jënd mbir di xool yu bari bu la nee would you like a bag mooy ndax da nga soxla saak mais bu fekkee da la jaay ba pare doog la wax na la would you like a bag te jaayul la saak li muy tegtale ak li muy laaj foofu mooy ndax soxla nga mbuus wala kees wala paquet boo xam ne laa la koy defal muy would you like a bag ndax bëgg nga mbuus bàyyi xel bu baax li ma la wax ci ñaar yooyu bu dee da nga ñëw rek ci fi ñuy jënd yére di commencé waxaale mu laaj la would you like a bag li muy laajte mooy ndax saak nga bëgg bu dee nag da nga jënd benn mbir ba pare léegi bu ne la would you like a bag mooy mbuus wala paquet wala kees wala foo xam ne la koy defal loolu lay laaj. Do you offer home delivery maanaam ndax da ngeen di yóbbul nit ñi ci seeni kër bu ñu home mooy kër delivery mooy delivery maanaam jaay nit ki yóbbul ko ci këram ndax yéen man su ma jëndee nii man ngeen ma koo indil do you offer nag mooy mbir moo xam ne ñëwewul la ci lenn danga koo def rek. wala can I return this if it doesn't fit phrase bu ma neex la mooy can I return this if it doesn't fit ma ne mën naa ko delloo ci bu dee jotul ma wala bu dee jotul can I return this if it doesn't fit mooy ndax mën naa ko delloo si bu dee jotul ma déglul bu baax bu dee jotul ma ndax mën naa ko delloo si wala bu dee jotul wala bu dee baaxul bu dee ni matériel la mën nga wax can I return this if it doesn't work bu fekkee liggéeyul ndax mën naa ko delloo ci gis nga can I return this if it doesn't fit mooy bu fekkente ne jotul. Is they warranty on this léegi this gi ci anglais la ci war a topp mooy turu li nga jënd bu dee ci wolof bi nag il faut nga jiital tur bi ngir phrase bi nga mën ko comprendre maanaam mu ngi mel ni nga ne sac bi am na garantie wala xam nga boo noonu am na garantie wala sac bi day tolloog is they warranty on this te bu boobaa anglais moo koy waxee waaye wolof du waxee noonu wolof danaan lii moom am na garantie wala oto bi ndax am na garantie bu dee ci anglais bi nag danaan ndax am na benn garantie bu nekk ci lii dafay gën a sori moom itam is they nag bul tekki ne rek mooy barab déedéet is they warranty on this mooy ndax lii am na garantie. Can I get refund moom laa la doon wax ne nooy waxee ndax li mën naa jotaat sama xaalis li ma jëndoon ba pare baaxul wala liggéeyul dama bëgg nga delloo ma sama xaalis can I get a refund please because it doesn't work it doesn't fit can I get a refund please why because it doesn't work wala it doesn't good wala it doesn't fit give me back my money loolu lay tekki delloo ma sama xaalis. yaakaar naa loolu dina am solo ci koo xam ne dafa bëgg a jënd ci phrase yu mu war a mën a jëfandikoo ci ñaari étape yi mooy bu ñëwee bëgg jënd ci boppam ak bu demee ba gis li mu war a jënd ba fay
yeneen phrase yi ci toppaat moo xam daf koy delloo caat wala ci wàllu garantie lay laaj wala ndax am na ci stock bi lay laaj. léegi dañuy dem leeral comme li ma leen junjoon ci commencement bi vidéo yi nga xamante ni moo nekk ci livre boobu te ñu koy defee boo leen xoolee muy 16/9 bi muy nekk muy taxaw bokkul ak comme vidéo yi ni muy tëddee yooyu pour ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi la. YouTube dafa am ñaari option ñaari abonnement dafa am boo xam ne da ngay dikk abonné gratuit la am na boo xam ne YouTube da koy def ci chaîne bi du nekk gratuit maanaam abonnement boo xam ne da ngay fay lay nekk loolu mooy subscription mooy boo leen xoolee bouton rejoindre bii nii ngeen di gis ci suuf vidéo bi bu fekkente ne bës nga ko mooy tegtale dina la yóbbu dina la dirige yóbbu la ci benn page boo xamante ni dafay def ay prix maanaam ne la ndax da ngay wala mu wan la benn texte boo xamante ni pour ne la nga am ay avantage ci chaîne bi léegi nag yooyu li tax YouTube du ko wan ñu bëri boo leen xoolee vidéo yooyu bëriwul vie c'est que pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo abonné kese la ñoom la ko YouTube di jox. damay def nag comme ça bu ma ko dugalee tey mu toog benn fan wala ñaari fan mu yóbbu ko ci option boobu ndax ñoom ñoo ko moom man ma koy def public nii rek pour ñu bari ñi nga xam ne ñoo njëkk a seetaan vidéo yi ñu mën a am avantage boobu ñoom itam donte ne abonné wu ci chaîne bi. léegi exemple boo leen xoolee ma wan leen am na 3 membres yoo xam ne abonné nañu moo nekk nii liste bii nii boo ku nekk rek gis nga étoile bi mu am ci suuf dafay tegtale maanaam ci option bi muy sélectionné abonné foofu moom ci avantage yu ci lay jot. léegi nag pour nga mën cee bokk il faut nga jaaree fii nii pour nga mën a jot ci cours yooyu noonu léegi loolu moo tax jot naa benn commentaire bu may wax na ma vidéo yi nga xam ne moo nekk ci anglais débutant bi am na yoo xamante ni boo ko cliquer du ñëw waaw doo ko cliquer du mën a ñëw c'est que option bi wala vidéo yooyu YouTube ñooñu la koy jox du nangu keneen mën ko seetaanaat lu dul ne dafa abonné jaaree ko ci côté boobu noonu. loolu moo nekkoon li nga xam ne laa waxoon dinaa ko leeral ci commencement bi ci vidéo bi aussi bu leen fàtte comme fi ñu jaaree ak ci li ñu jaar ci leçon bi ci wàllu jaay ak jënd rawatina ki nga xamante ni mooy jënd li mu gën a war a mën a jëfandikoo pour ci yoon bu gën a yomb mu mën a am li mu bëgg. fii la ñu yem ci leçon bi ngeen àndoon ci ak Mr Ba ci seen YouTube bi di English Class TV. Thank you so much, bye.